الحمد لله حسنا بأعظم كتاب أنزل وشرفنا بأكرم رسول بعث وفضل لنا بخير شريعة شرعت وجعل لنا بمنه وفضله من خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا رب سواه لا إله غيره ولا رب سواه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون السلام عليكم ورحمة الله mbokki julli li ñu ngeen di ziyaare ci bisu àjjuma bi di ñaan yàlla liñ ci jaamu lépp yàlla nangul na ko tey nag dañoo bëggoon a def tuuti tatabbur ci saaroo nga xam ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal nañu ñu koy jàng àjjuma ji jot ba wax nañu ne àjjuma ji soo ko jàngee ba àjjuma ji delsi dangay am leer boo xam ne ni dalay topp muy saar woo xam ne nii muy suratul kahfi di saar woo xam ne nii am na ñeenti histoire yu cay nettali te histoire yooyu boo leen boolee daanaka mooy tax société bi di jëm kanam histoire yooyu bokk na ca mbooloo mu booloo àndandoo nekk benn seeni xol nekk benn ñu yaru te àndandoo di liggéey te mooy xissatu ashaabul kahf bokk na ci ba tey histoire boo xam ne ni alal la ci namm te xam ngeen ne alal mënut a ñàkk ci ab société pour mu dem ni économie bu taxaw te mooy histoire ñaari gaay yooyu nga xam ne ni kenn ki dafa am alal toolam yi naat ki ci des moom amul lu toll noonu ñetteel bi moom jotoon na fee jaar indoon nañ ko fi muy xissa Seydina Muusa ak Xadar te mooy xam-xam bu leer bu am vision claire nga xam ne nii lay ñëw ëllëg lay jéem a xam pour mën koo teg ci yoon ñeenteel bi nag mooy buur bu maandu boo xam ne nit moo war a diriger loolu su ko defee loolu lépp mën a àndandoo mën a joy réew mu mën a am naataange bi ci njëkk te mooy mbooloo mu ànd def seen bopp benn te fas yéene liggéey la ca njëkk mooy ku ci nekk nangu di jël ci sa moroom comme ni ngay joxe sa moroom maanaam nga gëm nit diw mën naa jànge ci moom mën naa jariñu ci moom comme moom ni mën a jànge ci man mën a jariñu ci moom loolu la ñuy woowee al futwa moo tax nga dégg alxuraan di wax ne innahum fitya ñoom kat mbooloo la woon loo xam ne nii ak jeunesse lañ amee waaye am nañ li ñu naan al futwa danañ jël te danañ joxe waaye bokk na ci ba tey ñu am benn gëm-gëm amal jamaa yi mbooloo mu ànd war a liggéey foofu dañoo war a bokk gëm-gëm boo xam ne nii moo leen di wammat ci ñu mën a jëfe waaye la leen di boole bañ a nekk xëy na ay intérêt personnel wala yu demee noonu ndax loolu lay gaaw a jeex waaye bu fekkente ne gëm-gëm moo leen boole rek seen ànd googu dana daal di sori moo tax nga dégg mu ne amanu bi rabbihim ñoom ñoo bokk genn gëm-gëm ñoo bokk pas-pas waaye loolu nga gëm it faw nga nangu cee dox ndax boo ci doxul gëm-gëm gi day des mënoo gëm dara bari doo ci dox moo tax jub lay laaj zidnaahum hudaa moo tax loolu lu mënu ci ñàkk la waaye li nga gëm bokkanteeg ñeeñ ànd ko di ko gëm ngeen yéen ñëpp ngeen nekk ci ni ngeen ci war a nekke teewul am na lu manqué te mooy ngeen boole ko njàmbaar ndax njàmbaar mooy tax nga mën a changer li fi nekkoon te bon waaye bu amul njàmbaar daanaka dara du soppeeku ndax bu fekkee ab ragal la ragal day gaaw a dellu ginnaaw moo tax nga dégg mu ne wa rabatnaa alaa quluubihim ñu fas seen xol yi bañ nekk ay ñoo xam ne ñu dëgër lañ su ko defee loolu nag laaj stratégie boo xamante ne nii bu ñu planifié la pour mën a dem ca kanam
stratégie boobu bokk na ci war nañ laaj lan lañ bëgg a def ñun mbooloo moom ci xam ne dañoo ànd lan mooy suñu ay objectif yi ñu bëgg a def ndax am nañ ay moyens yuñ ca àggale moyens yooyu fan lañ ko war a jëlee ban temps lañ ñu may pour suñu objectif yooyu ñu réaliser ko ci suñu moyens yi ñu amee waaye lan mooy suñu ay priorité lan lañu war a njëkkee ak lan lañu war a mujjee lan la askan bi gën a soxla pour ñu teel ca gaaw nga xam ne loolu mënuñu koo ñàkk xëy na yooyu yëpp nag buñ koo boolee moom mooy plan bi nga xam ne ni am mbooloo war na koo jéem a teg pour man koo mën a dem waaye nag faw mbooloo moom nga xam ne dafa bëgg a liggéey mu bàyyi nekkin wu ñaaw ñi nga xam ne ni ñooñu la fi remplacé nekke woon loolu fii ak dañu jafe-jafe day am mooy ne faw nga wàcc loolu ginnaaw gàddaay ko pour mën a am weneen yoon woo xam ne nii moom ngay jaar moo tax nga dégg mu ne wa iz ya'tazaltumuhum wa maa ya'budun fexe ba bàyyi ñooñu ber leen yéen tamit yéen ñi jub mën a ànd ngir mën a joyanti mën a liggéey waaye loolu pour mu am nga xam ne dangay remplacer lu ñaaw lu fi amoon pour lu baax leneen faaw tamit nit ñi jot leen a former formation boo xam ne nii moo leen di dimbale pour que liñ soxla ci moom ñu mën koo am moo tax yàlla yóbbu woon fenn foo xam ne mahdan tarbawi la muy fa'u ilal kahfi dem leen ca xuntu wa pour ñu mën leen a préparer ndax bu ngeen génne liñ soxla ci yéen ñu mën koo am ndax bépp projet boo gis projet bu baax surtout day am ay noonu yoo xam ne dañ cay taxaw pour mu bañ a dem waaye nag moo tax dafay laaj stratégie bu jaar yoon ak di bañ a lépp loo xam rek wax am yooyu wax ak am yoo xam ne dañ koy nëbb boo seetee ci ashaabul kahf lim na fa ay nombre wax na ñett salaasatun raabi'uhum kalbuhum waaye lim na fa xamsa saadisuhum kalbuhum waaye lim na fa sab'a saaminuhum kalbuhum waaye yëpp da nga gis day ànd ak xaj bi stratégie la pour ku leen xool jàpp na ñi ak ay rëbb kese lañ dañuy dem wut luñ jàpp donc su ko defee doo am ci ñoom boobu soxla da nga naan ñii seen ambition guddul loolu stratégie yooyu dafa baax ci kii bi war a dafa amal jamaa yi nga koy teg pour duñ gaaw a xam fi ngay jëm ba di la gàllankoor kon loolu moo tax nga dégg mu ne wal yatalattaf wala yushi'anna bikum ahada li ñuy dox nañ ko doxee doxin loo xam ne day ànd ak moytu pour mën a egg fa nga jëm ndax léeg-léeg nag buñ demee ba ca kanam waris nañoo jataayoo waat ñoo ñu ànd toog xool liñ def liñ defut li bon kan moo nar a dëng kan moo nar a dem ca lañ bëgguna lañ bàyyi kon ci nar a jëmaat ñu toog waxtaane ko liñ naan niqaasul xorr ñu def ko ci seen biir loolu tamit lu ci munta ñàkk la moo tax wa kadhalika ba'asnaahum liyatasaalu baynahum laajante ni ku ne lan nga def ak lan nga deful ak lan nga waroo def ndax bu dul loolu rek ñi nga xam ne ni noonu yoonu baax woowu la dañuy daal leen di delloo fa ngeen jóge woon te li ngeen bëgg du ngeen ko mën a am innahum in yazharu alaykum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idan abada kon buutul foofu lay mujjee moo tax foofu mu ànd ak nëbb waaye bokk na ci it loolu nga gëm ne faw ñu tànn ñenn ñu jiite nekk ci yenn poste yi waaye ñëpp mënuñoo àndandoo nekk ci poste moo tax biñ naan fa baasu waxuñu ñëpp waaye ahadakum na kenn rek dem parce que kenn boo demee dana war a mel nañ ci des dem fii amuñu gëm-gëm boobu rek dem danañu jafe mais da ngay war a gëm ne kii sama morom boo nee fee kooku man la fa nekkal waaye tamit bokk na ci li mënut a ñàkk képp ku développé man xaw ma dëkk bu développé jaaree ka ci monnaie jàmbur alalu jàmbur nga jaare ci borom développement il faut nga am sa monnaie bopp pour mën a am développement moo tax nga dégg bi walaxikum hazihi ilal madina jël leen seen monnaie walaxikum hazihi ilal madina su ko defee loolu mooy tax nit ki mën a am ak développement te loolu lu mënut ñàkk la waaye bokk na ci tamit su fekkente ne ñi ngi def li ñuy mel ne export ak import ñu fexe ba tànn azka taaman parce que ñetti dégg yi moo am arxasu taaman ashha taaman azka taaman moo tax fal yanzur ayyuha azka taaman tey ji bu fekkente ne dangay xool gisuñu commerçant économique bi moom arxasu taaman ngay tànn digg la yokk sooy def import wala export léegi nag ci loolu lan la mën a yóbbee mooy ne
boo jëlee bitim réew lu bon indi ko ci réew mi waaye réew mi lekk ko ndax moo gën a yomb yégal na say hôpital dana fees kon loolu du jariñ boo jëlee ashha taaman la gën a cher mais gën a neex gën a baax am na tamit couche boo xam ne nii mënuñoo jote ca loolu ñu fàkkee lool mënuñoo jote ca loolu ngi mais li gën mooy la azka taaman bi ci gën bi gën a baax bi gën a sell booy yóbbu moom ngay yóbbu waaye booy indi moom ngay indi booy yóbbu moom ngay yóbbu dana tax koo amal jëflanteeg moom da ngeen gaaw bàyyante waaye booy indi moom ngay indi dana tax sa askan dina ci jëriñu bu baax te export boobu ngay def wala import boobu ngay def nañ ci sóoraale lool bul def sa lépp nga bëgg koo wékk ci jëggaani indi moo tax fal yatikum bi rizqin min maanaam lépp dafa risque mu nakiraal ko pour wane na la nga ci daa am loo ci war a jël waaye tam min mu tamit mu def ko li tabaxit mooy lenn nga ci war a jël waaye waroo jël sa lépp rek nga wékk ko ci wuti waaye déwmu réew ma la ñoo war a la ci ëpp nañ koy génnee waaye loolu ëpp dañ ko war a jël loolu tamit bokk na ci nga xam ne ni mën naa waral ñu am njëriñ kon loolu mooy wenn xissa bu njëkk bi ci wenn wàll bi ñu des beneen roue bi nga xam ne nii mooy tax développement mën a am mooy économie boo xam ne nii bu dëgër la ca ñaka doon misaal mooy ñaar jooju nga xam ne nii kii dafa am tool yu baax lépp nekk fa kee nag amewu ko kee xëy na am na lu kee amul te mooy ragal na yàlla waaye nag kee tamit am na lu keneen amul te mooy yàlla jox na ko ay xéewal waaye bu seetee histoire boobu da ngay gis ne doomu aadama ay am-amam moo xam état la wala sax kenn nit la ay am-amam lu ci bëri ñu ngi jóge ci yu mel nii te lu ci bëri boo demee sootu ko gar fi dana ko fa junj léeg-léeg nit dana amee jaare ko ci commerce réew tamit day développé jaare ci commerce réew dina développé jaare ko ci sénat industrie ay fabrique danañ ci jaare pour am développement waaye mbay danañ ci jaare ak sàmm pour mën a am développement waaye naka noonu napp li ne ci suuf moo xam napp li ne ci géej ak napp li ne ci suuf muy ay pétrole gaz ak yu mu seen danañ ci jaare pour am développement te ñeent yooyu boo seetee lu tënku la ci ne yooyu nit ki bu ci jaaree dana mën a am développement bu am solo loolu moo tax nga dégg mu ne wadrib lahum masalan rajulayni ja'alna li ahadihima jannatayni min a'nabin wa xafafnahuma bi naxli mooy li nga xamante ne nii moom ay ciment la lay indil at mi yëpp la lay jox mbay moo xam ne at mi yëpp la lay jox ay résultats waaye tamit wa ja'alna baynahuma zar'an te mooy mbayum dër wala mbay saisonnier nga xam ne ni par 3 mois yi ngay am ñoom gerte ñoom seen kon ñaar yooyu boole ko tamit day tax mu aman a am njëriñ ci askan wi waaye mënul ñàkk tamit li ñaan sinaa wa fajjarna xilaalahuma nahara maanaam tafjiir tey jii bu ñu bëggoon def ay canalisation loolu liggéeyu loxo la ca loolu sinaa moo ko man moo tax foofu it lu mel noonu day junj pour dawal ndox mi ba mën dem foo xam ne ni àggu fa man faa jaare ba man faa àgg waaye dex googu it dafa am boto yu fa doon jaar ku fa jaar commerce daal di feeñ foofu wa kaana lahu samar moom dex gi ku fa jaar nga joxe dara pour sa dex mën a jàll ndax say bagage jàll commerce daal di dugg kon nga gis ne boo leen jëlee noonu benn par benn day gis ay côté la yoo xam ne ni ay am-amukaay la yu ñu di état di développé nga xam ne ni apport lay doon waaye tamit nit ki mën na cee jaare pour am dara kon loolu bokk na ci nga xam ne ni limoon nañ ko foofu waaye nag su loolu dajee ba développement commencé am développement yi daa am ay noonu bi mu am mooy gis nga ba ci fabrique yi ba ci nit ki ba ci état su commencé dof ndax pouvoir bi rëy na xaalis bi bëri na rek yëf yi mi ngi commencé am problème ana aksaru minka maalan wa a'zu nafara gis nga loolu bu commencé génn sa gémmiñ nga yëg sa bopp rek yëgal ne ci sit nga boo bëggul foofu nga jëm moo tax loolu tamit lu mata moytu la loolu moo waral nag état bu ne soxla ne koo xam ne nii ku neutre la ku ca bokkul la kuy taxaw di seetlu la ku gisee lu ñaaw wax ko la loolu lu ci munta ñàkk moo tax loolu waa ja nga xam ne nii mooy mbokkam ma loolu kooku moo représenté lu mel noonu ndax dem na ba kooku bopp bi naaw na ba man wa maa azunnu saa qaa'ima man góomu affaire yombal xeex tey laa xam kon kooku mooy egg na ci sommet ba loolu moo tax li ko arrivé lépp mujj koo arrivé ndaxte buñ seetee bu baax da ngay gis ne fabrique yi sax bu ñuy commencé lan la ñuy commencé dañuy am benn coono oyof humble ñëpp takk nangoo liggéey nga gis affaire am développement buñ commencé dem ba àgg ci sommet bi nga gis ni ñu commencé bàyyee ko
wane nañu egsi nañ ci sommet bi mais foo jaar site mooy am su ko defee beneen fabrique mi ngi judd ci wet gi di def moom nam doon def moo koy concurrence ba jëlee ko fi état noonu la demee nit noonu la demee nit noonu la demee kon développement moom li muy laaj mooy nekk ci rek loolu lay laaj nekk ci rek te ñun ci war a nekkee boo seetee dafa am benn xikma boo xam ne nii ku ko dégg da ngay xam ne lu yenu maanaa la mooy ne ñu moytu ndax sunna kawnu bi dafa am sunna mooy nit ki saa yu demee ba jot dara rek lu ci bëri ñàkk ko da koy yombaat ndax doo xam dëgg-dëgg àqate moo tax soo seetee faqir lu ci bëri borom xam-xam lay jur parce que day gis ñàkkan bi lan la ko yóbbee day fexe former ay doomam ba moom ñàkkan bi même bu ci génnul dooñu génn ci moo tax lu ci bëri faqir borom xam-xam lay jur waaye borom xam-xam lu ci bëri moom itam ñu riche lay jur ndax day xam fan lay teg ay doomam ak yoonu leen tracé bu mën caa jaar bu ñu ca jaaree rek dañuy réussir moo tax ñu ci bëri ay aran yàlla lañuy jur wante tamit borom xam-xam yooyu en général ay ñu réer ñu xamul dara ay con la ñuy jur li ko waral mooy lan danaan sama papa yor na man soxla ma jàng su ko defee ab con lay jur con nag fàqit lay jur su ko defee gis yëf yi daal di wëraat kon moo loo tax loolu lu mat a kii la te loolu même boo ko seetee sax ba seet ko ci nit ñu baax ñi sax loolu dañuy baax borom xam-xam di jàngale alxuraan nekk ca sunu maam ñi dañoo jur ay wàllu yooyu dañoo jur ay sëriñ baax nañ waaye àgguñu seen daara ay maam ak seen i baay sëriñ soosu lu ci bëri dañu jur ay buur parce que teraanga yee ñëw léegi dox na li mu xam rek mooy kii su ko defee nag buur boobu moom itam ab kon rek la mën a jur daanaka lii mooy sunnatu àdduna moo tax loolu lu mat a kii la mooy ne nit ki su commencé bàyyi rek li mu yoroon bàyyi aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi wa lakum wa li saa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi comme histoire Seydina Xadar ak Moussa jotoon nañ ko fi indi daanaka moom la ñuy jéggi kon ci ñeenteelu xista bi nga xam ne ni alxuraan junj nañu ko te mooy buur bu maandu ba pare am vision bu leer mën a yëkkati askanam boo ko xamante ni bokk mbooloo nañ def benn mu diriger leen ba mën leen a jëme ci développement loolu tamit lu mënta ñàkk la te loolu xista bu Zilqarnayni muy Alexandre moom la gën a am moom moo koy teewal moom mooy nga xam ne nii mooy représenté lu mel noonu ndax yàlla da koo joxoon lépp inna makkanna lahu fil ardi wa ataynaahu min kulli shay'in sababa lépp lañ ko joxoon waaye nag joxuñu ko lépp rek muy am ca fat baax sababa dafa fexe ba utiliser ay xam-xam bi ñu ko joxe dëggal boppam bu ko defee indi yeneen yu bokkut li ko yàlla joxoon askanoo commencé di naat di am lañu bëgg ndax loolu lu munta ñàkk la ci yow askan te buñ seetee ci xisatu Zilqarnayni askan yépp ci yam lu ci bëri bu fekkente ne réew la mu dellu ginnaaw yii moo gën ay problème am ñàkk bu metti lool réer bu metti lool maanaam amul benn xam-xam ignorance totale waaye tamit tiitaange bu metti lool ba nga xam ne ni insécurité lay joxoñ wala xeex wala yu demee noonu kon yii boo dem askan woo dem bu fekkente askan wu sonn la rek yii ñoo fay daje wala yenn ci yi daje la su ko defee nag dañuy daal di soxla ñoo xamante ne nii ñu ñëw la nekk ay buuri maandu buñ ñëwee nag ñoom liñ fay fekk ñu néew ñu baax ak ñu bari ñu bon comme ni Zilqarnayni fekke woon foofu léegi nag mu war a combattre loolu xeet ba ne ko xul naa yaa Zalqarnayni imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna bu la neexee nga def la neex ñi yeyoo buggal nga buggal leen ñu ko yeyoowul nga baleen noonu te lu mu leen tontu xaala amma man zalama fa sawfa nu'azzibuhu summa yardu ila rabbihi fa yu'adhibuhu 'azaban nukra ki dëngoon danañ def li war ci moom suñ paree jox ko boromam mu def la war ca moom waaye wa amma man amana wa amila salihan fa lahu jazaa'ul husna ki daw nekkoon ci lu baax dañ ko récupéré boole ko ci suñu bopp faye ko loolu muy teraanga kon loolu tamit lu mat a xam la kon mu def la mu war a def ci topp ñu waroon a topp bàyyi ñu war a bàyyi récupéré ñi ñu mat a récupéré waaye bi mu demee ñaareelu problème bi wala problème bi njëkk te mooy fàqir bu méttee métti ñoo xam ne fàqir nañ ba seen diggante jant bi sax amul lu ko téye
ñoo xam ne ni amuñu sax luñ ko daayoo seen diggante ak jant bi wajadaka tatlu'u ala qawmin lam naj'al lahum min duniha sitra mooy problème askan yu bëree bëri mooy fàqal mu fexee ba góorgóorlu ba mën faa jëlee lu mel noonu ci expérience bi ko yàlla joxoon kadhalika wa qad akhadna bimaa layhi xubran summa atba'a sababa waaye ignorance bu jéggi dayo ba mu demee continuer di wàcc ci terrain bi fekkoon na lu mel noonu tamit wajada min dunihima qawman la yakaduna yafqahuna qawla ñoo xam ne ni comprendre ñu dara loolu wax mënuñu koo dégg xamuñu dara te loolu mooy noonu développement moo tax foofu tamit ñooñu ñu récupérer leen jëm leen a jàngal léegi nag ñooñu problème bi ñu amoon mooy lan gis nga nit ki bu amee ignorance pare nag pour fay ci àqam sécurité sa àq la yow ma ju lañ ragal pare woon nañ pour fay Zul Qarnayni pour que mu taxawu leen ci wàll woowu waaye moom comme buur bu maandu la du jël guerre laana allahu arrashi wal murtashi wal rahish lu mu leen wax ñoom ñu ngi naan ko fahal naj'al laka xarjan ala an taj'ala baynana wa baynahum sadda Ya'juuj wa Ma'juuj mufsiduna fil ard ñi yàq moo leen tax a jóg ndax doo ñu defal barrage boo xamante ni ñun dañ lay defal benn impôt bu ñu lay jox di ko génne suñuy poste la ko jox pour nga mën ñoo musal ci lu mel noonu mooy leen déedéet loolu jaru ko xaala ma makkani fii rabbi xayrun parce que buur bu normal la ko li ma yàlla fayee ma koy xaar ëllëg moo ma gën a di génne seen poste waaye lu mel noonu la Souleymane waxoon atumaddunani bi maalin famaa aataani llaahu xayran mimmaa aataakum li ma yàlla xaaree moo ma gën a li nga may jéem a gere bi te muy hadiya bi nga may indi kon loolu moo tax mu teg plan boo xam ne nii plan bu yeewu la ba mën cee génne askanam woowu nga xam ne nii lépp lu kii ma nga fa woon plan yi yan la woon mooy ne dafa woote liñ naan ñépp na ñu gis fa a'iinuunii bi quwwa jàppale leen ma na askan wépp ñëw gis nga am réew président ba buur ba lu mu xereñ lu mu maandu moom dong mënul yóbbu réew ma ci développement ci askan wi topp ñu ko askan wi ñooy jéem a dindi li nekkoon ci ñoom soo koy dem maanaam àgg ci développement inna allaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim kon loolu rek moom moo mën a nekk loolu moo tax ñi mënoon dara sant na leen liggéey yu diis aati ñi zubaral xadiid ñu mënuloon dara sant na leen la gën a yomb xaala buñ fa ko yéen daal ëf leen rek xanaa lu waa yembare mën nga ëf loolu boo demee ci Occident bi da ngay fekk même ñu lompañ dañu ne liggéey loolu Sénégal sax amoon na fi ay ñoo xam ne seen tànk baaxul waaye dañuy defar ay bari yooyu yu rafet la yooyu ñu war a yaatal la ndax ñëpp ñoo man dara ñëpp lañu war a dégg dara su ko defee ñu mën coo juñ cee jëf rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab wa qum ila salatikum yarhamukumullah